Assalamu alaikum askani, assalamu alaikum Gambia, Africa, aduna. Tay nak ñew nañ fi sukuta neema amal len fi ben ndanan ndanani Senegal ñu ko tatalé la ko xamanteni jambar la ci ar bi moy walu acting té nit ku oyof la nit ku bax la dafa joggé ba Senegal ñew fi ngir jappalé Théâtre Gambia num démé ci kanam légui nak ñu bayléen mo introduce bopam mo won len mom moy kan ak fa la joggé an lat moko tax ñew fi ni inshallah bismillah okay assalamu alaykum gambia people na ngi nuy kenn ñu sa tout ak sa sante yeen wax ni sen dom sen mbokk Sénégal Gambia lay doon mo ñew fi ci Gambia doon tourner ak secondana mo tax ma ñew Gambia mais yalla bu ñu dogalé ñëwna tamit na ngi gis xalé yi liggéey nice comme Sénégal na ngi ñëw kenn ku ne ci tout sante inshallah légui man nga askan yi satou en fait may tuddu bandi ko yaté de dom Sénégal dé gido Casamance magé Dakar ok légui man nga ñu wax kañ nga tambalé walu théâtre bi bon ma ngi tambalé wal théâtre bi 2009 ok 2009 légui bo duggé ci théâtre da nga ñew ci théâtre rek téggu caméra o dem doon am entraînement non def na quelques ñu kenn la xati quelques ñu def casting di répéter comme Sénégal ñu répéter def na des quelques un mois rek ma démarré jouer ben long métrage ok ñu wax Ndaye Fatou ci ma gaay gisé jogé ci long métrage bi dem jouer ci Fanta Asian Fanta Asian ñoko bokk après la sept gaay commencé ma xamé di ma jël mais da fekk mu ne ci man ma bokk dem ci taw tamu yomb ci man ma sha Allah ok lan mo la duggal ci théâtre da nga gis nit ñi ñu ngi à théâtre mu neex la ndax dafa am sa xarit bo xamanteni mu ngi ci art bi ñu wax la kay ñu dem def li ndax ñam ci seen bopp équipe bi ñoo la gis sa jëmu bopp nomel ñu ne yow dal suñ la joxé ci walu rôle théâtre dañ ko mëna doxal wa sa ben frère la ko par ndoy na kay ni de passage mo ñëw sama kër di laaj and ak sama ben frère bi am du ko yaté mo ne ko carrément deux STV mo ne ma sama frère bi dama ko tutalé ak bam bi ni ñu tourné la cinéma mi ci mom ñu faalé mo dem ñu bay ñu bëggé tourné long métrage bi ka ko won tourné mu bis ci mom mu ne ko ma wax mako ci 3 jours 5 jours ma accepté len dem tourné len affaire def ko mo ni la démé da yalla def ci jamm gis na yow ak seconda nan ay xarit ngeen ba pare tamit gis na ne jëlé na la Sénégal indi la fi ngeen nga tourné ben movie Gambia fini fo xamanté ak seconda nan bi la may jax waaw suma waré ay di fi sama la do dem do ko defati do ko defati ya ma nak yi ni kërëm nga tay xëñ sama mon fils Yo. Chief. Yo. Les yeux yessa. Yessa. Les yeux yessa. Tu m'as manqué. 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 Man comme néna ñu ñu fëndé tindi dong la ko ñëpp na dem fekk ko liggéel ko dara top na ci ngir ko leer ak moto ma ñof ñu tourné ak mom ci cadre dom la ko jappé ñu tourné ok bo ñëwé fini Gambia ban jëf jëfé nga gis
bo xamanteni yang koy dundu ci walu ar bi no gan la fi pour l'instant franchement gan la fi ma ngi dooro ñu pour tournage ñu na fi pour lenen mais tay la am su ñu pour tournage ak sek na ok dëgg yalla yaakaar na mu contane ñi xaru gënal ñoo inshallah yang ngi am jikeur ba paré nga nek ci ar bi té ar bi yombul lu ne dang koy dégg ñaarel bi nga am soy at da nga am jikeur ci biir le film bi movie bi légui sa jikeur num koy dundé mom mo xamna ki mu yor ok fofu ko tagu titu ma ci ok mom acteur non non acteur non acteur ok légui no gisé ari gambia ak sénégal bon am nañ tout différence machallah mais mi ngi ñew amna biñu gëna jaxé rek na ñew parce que gëm ngeen li ngeen def té bëgg nañ ko buñu codé rek kenn ku ne di nga ma gis morom am lo jang ci mom sénégalais bi jang ci gambien bi jang ci sénégalais bi lool rek moy base bi di def na buñu defandé ñaar yoon kenn ku di nga mëna liggéey sama légui lan nga mëna wax ci walu art bi ñaax ño xamanteni ay ndaw lañu té ñu bëggu art bi lan nga mëna ñaax ak ño xamanteni gambien lañ nekk nañ ci waye seen place ci art bi dafa manké gëm gëm rek parce que liguey yépp la nak ñoy yépp bo ci amé fula di nga dem waro ñay ndox ta amu ci fula sa do dem ku ko gëm rek di nga dem ni ci la bu noble nak bu riche kenn ku ne mu ci am ñu wess na ñort ci kama gëm ko yeen ci nekk yi ndaw nak ak man mi ci nekk il faut ñu gëm sunu bop di defante deug di waxante deug bu liguey tax ñu gëna dem liguey bu la leen tax ñu def leneen mais mi dé bi sérieux ya fi ku bëgg def la ya ne ko japp ko mi milé biro la ak milé fenen la fenen da ngay xamné liggé bu noble la ngam sa bop rek la nga nitigal ok légui diganté gambia ak sénégal gambia ak sénégal ben la ño bokku ndey bokku bay so xolé sa sen togg yi ben la sen langue yi ben la légui lan nga mëna wax fofu diganté gambia ak sénégal ngir sen jammou yok presque amna lo xamanteni jagut diganté ñaar rew yi li rek moy jamm ji parce que ma ngi baye senegal ñu gambie war fi liggey geen bu jamm ne ko salam nek mo wonam fit ñu amé dox sama dekk mais complication baye fi ñi waxtan ñi ngi jammante kenn ko ne bëgg ñu sama liggey gambia la ngi fi dem senegal senegal la ngi liggey senegal ñu fi liggey kon nak dañu xam ñoo bokku nday bokku baye fi da xaju fi lu jamm nañ def jamm ak wote la paix insallah ok jere ngeen jëf yenen don setan Tata Leila Tata Leila actress la Senegal atna movies yu bare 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 ndanan la ko xamanteni ku oyof la because oyof wessut mu joge Senegal ñew fi te sentu ci dara ngir jappale Aris Gambi num deme ci kanam lol kesse kesse moko taxa jog motax Gambi ak Senegal benen la nañ yenante jamu don benna be pare di wéccante xalaat di demalante diganté bi gëna rata wa ngeen baye xel nak ina ngi sétan Tora Rasan TV moy Tiare TV fi ci talendi be paré ngeen fé subscribe share like comment Tora Rasan TV nak day dem fune day dem ci festival yi day dem ci gamo yi day dem ci artist yi fune la day dem même dé ci Alaïssa toli yépp la mo dem ngeen baye ci inshallah jërë ngeen jëf